asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki juróot yi mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ko ànd ak soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café si gi taayal ñaar fukki fan ci weeru koor gi édition 2025 ba léegi rek ñaani ko seen site bi Ahlu Café TV ngeen gis noonu xale café gi nekk noonu ñun tamit comme niñ ko baaxoo amee saa su ne nga xam ne café gi moom heure bii day teg fekk café gi lépp noppi bañ suukar ko jox ko commission yëpp ngeen gis noonu Sëñ Daam Café nekk noonu ci kaw machine bi ginnaaw bi nga xam te ne mi ngi tàngal lu des ci café gi ngir mën koo jox mbokki taalibe ñu mën ko yóbbu ci li nga xam te ni moo di daal ñu ko jaajëfal bu baax a baax a baax waaye ku ne xam ne tey jii si ñaar fan yi soxna Daba Jaalibatul Maraaxib ku ne xam na ko jàmbaaram ak bëggam maam Cheikh Ibrahima Fall ba tax mu sasoo li nga xam ne moo di ñaar fan ci weeru koor gi di fa indi fi nga xam te ni moo di ndogu fii ci Touba Ahlu Café Touba yokk ba ngeen gis noonu ginnaaw bi nga xam te ni nag teraangaam yi am solo yi mën nañ ne agsi na ngeen gis noonu mburu yi équipe bi nga xam ne ñoom ñooy dagg mburu yi ñoom tamit ñoo nekk nii di dagg mburu yi ngir mën koo bër mën koo soos nga xamante ni mbokki taal bi bu ñu ñëwee rek dañuy daal di am li nga xamante ni moo di liggéey bu mucc ayib bi macha allah ngeen gis noonu rek mbana yëpp rek soxna Daba moo ko fi yebale équipe bi agsi noonu indi mbana yëpp mbokki taal bi rek ñoo ko tax a jóg nga xamante ni moom yëpp rek ay soos la def ngir mbokki taalibe yi ngeen gis noonu jëwriñ Sëñ Modou Kane ak Sëñ Fall mboolem mi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey boobu noonu jóge fa nga xamante ni moo di Touba Njaareem waaye nag ñëw fi nga xamante ni moo di résidence Xaadimu Rasuul bi nga xam ne moo jàkkaarloo jumaa ji si ñaar fukki fan bi ndax ku ne xam ne ñaar fukki fan yi moom taarikàlla histoire dootu ko fàtte ndax mu ne ne yoonu murid fi la sosoo ndax jàmbaar ji nga xamante ni moo di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babal Murid ne fi la gisanteeg Serigne Touba fee ca Mbàkke Kajoor daal di koy jébbal boppam kon xam na ne nag yoonu murid mën nañ ne daanaka ci la sosoo rek nga xamante ni tey liggéey bi am solo bi yëpp rek soxna Daba Jaalibatul Maraaxib moo yebal équipe bii nii nga xam ne teraanga am solo yëpp rek mbokki taalibe rek ñoo ko tax a jóg kon soxna Daba Jaalibatul Maraaxib ñu ngi koy ñaanal baax a baax mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba xéewal yëpp rek yàlla suñu borom ful ko ndax ku ne xam ne nag sang bu tedd bi soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café Touba sant na ko ci teraanga yu am solo yi nga xamante ni indi na ko fii ci kër Sëñ Touba gi ngir jàppale ko soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café ngir jàppale ko mbokki taalibe yi nga xamante ni yàlla dogal na ne waxtu dog bu jotee seen xel di jëm fenn fu fii nga xam te ne moo di résidence Xaadimu Rasuul bu ñu fa ñëwee dañ fekk ndaw yi soxna si ñu taxawu leen waaye nag ku ne xam ne soxna Daba gis nga woon ni frigo la indi ngir ay bisaab ak i boisson ak li nga xamante ne moo di ay fruits nga xam te ne lépp rek mbokki taalibe yi rek ñoo ko tax a jóg macha allah mi liggéey bu mucc ayib bi nga xamante ne set na sell na te it nag neex naa gis kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax waaye ba léegi rek sàppa yi nekk nii waaye mbokki taalibe yi nekk nii ndax ku ne xam ne ne waxtu yi moom bu jotee maanaam mboolem ñi nga xam ne ñoo ne si jumaa ji ak li nga xam ne ni moo ko wër nga xam te ni yàlla dogal dañoo dëkk fu sori ak ñi nga xam te ni amuñu fu ñu jëm dañuy ñëw fi nga xam te ni moo di résidence Xaadimu Rasuul fekk fi ndaw ñi nga xam te ni ñoo fi nekkal soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café ñu daal leen taxawu orienté leen ci nga xam te ni moo di lal yi jox leen li nga xam te ni moo di teraanga yi nga xamante ni murti Sëriñ Bamba rek ñoo koy jaayante te dara ko taxu koo jóg lu dul mbokki taalibe yi ngeen gis noonu liggéey bi rek ba léegi rek comme ni ñu ko baaxutoo amalee saa su ne jotaay bi nga xamante ni moo di ñaar fukkeelu fan ci weeru koor gi édition 2025 ñu ànd ko seen site bi ñu naan Ahlu Café TV waaye nag ku ne xam na ne waxtu bu dog moom daanaka mën nañ ne midi néew incha allah moo ci des waaye di ngeen gis noonu rek Ahlu Café bi nekk noonu waaye nag kuréel bi nga xam te ne ñoo ànd ak soxna Daba Jaalibatul Maraaxib ñoom tamit ñu nekk nii ci lal yi sol yi li nga xam te ne moo di weex noir mi weex noir yooyu noonu macha allah ñu leen jaajëfal bu baax a baax ci teew bi nga xam ne teew nañ ko waaye ànd ko soxna Daba Jaalibatul Maraaxib ñu leen sant bu baax a baax te leen gërëm ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñu ngi ko ànd ak soxna Daba Jaalibatul Maraaxib ngeen gis rek ba léegi rek waxtu dog moom mën nañ ne ay minutes yu néew moo ci des waaye nag mbokki taalibe yëpp rek ñëw nañ ba toog jël seeni place ngir taaxirlu waxtu wi incha allah ngir ñu amal li nga xam moo di dog bi waaye ba ñëwee nag fekk nañ lal yi lépp lu war a am ci lal yi rek am na ci ba noppi macha allah gis nañ image bu am solo bi lépp rek organisation bi jaar na yoon nga xam te ni moom doo gis benn surxu doo gis nag benn li nga xamante ni dëpp wut ak sariya kon ñu ngi leen jaajëfal baax a baax waaye di ñaanal soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café Touba. yàgg fii lool te ànd ak wér waaye ba léegi rek gis nañ soxna Daba Jaalibatul Maraaxib moom tamit nekk noonu di ku baax ku amuk taalibe ku bëgg lu baax nga xam te ni ndaw yu bari lay formé leen jàngal xasida Jaalibatul Maraaxib ak mboolem xasida yi leen tarbiya macha allah ñu ngi koy jaajëfal baax waaye nag ko wax liggéey wax ay commission nga xam te ne mburu dañ ko xaaj ñeeri dagg fi ñeeri dagg fi ngir bëgg liggéey bi gaaw gis noonu suñu yaay Lawa ak soxna Maguette suñu yaay maam bu sangel ñoom tamit ñoo jiite fii nekk fi jëwriñ waaye buñu daggee ba diw ba nopp rek dañu koy daal di jébbal jëwriñ yi nga xam te ni moo di Baye Talla Gueye mu mën koo distribuer commission yi nga xamante ni yàlla dogal na ne ñu ngi fii ci kër Sëñ Touba gi
ñu jaajëfal baax suñ tàllage yi Madiana ak mboolem personnel bi nga xamante ne ñoom la àndal li nga xamante ni moo di liggéey bi di ko jàppale soxna Maam Issa waaye ba léegi ngeen si notaalu image jumaa ji nekk noonu waaye de sécurité yi nga xamante ni fii la soxna si nekkee ñu nekk nii waaye lal bi nga xamante ni fii la soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café Touba féete lal yi nekk nii macha allah mbokki taalibe yi ba léegi dañoo tamit toog nañ jël seen i place di taaxilu rek ci li nga xamante ni moo di waxtu dog bi incha allah ngir ñu amal li nga xamante ni moo di dog bi leen fàttali tey ji nag ñaar fan la tombeeg ajjuma nga xamante ni moom tey ji moom ajjuma ku wax jumaa ji wax na ne day xat nga xamante ni daayira bi nga xamante ni dalal jàmm xidma ñoom tamit ñoo sol li nga xamante ni moo di baxa bi ak balan bi ñoom tamit ñi jàmbaay xam ne ajjuma gu ne dañuy teew ànd ko soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café waaye gis noonu soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café bintam Serigne Modou Faty Khary Serigne Massamba mu nekk ni nga xamante ni mooy la lion du désert de Sarsara jàmbaar yi soxna Maam Jaara Bousso bi ñi di ko ñaanal bu baax a baax mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba liggéey fa sa liggéey maam borom Tuubaa mu àgg na mu ko bëggee ba lay sax ngeen gis rek ba léegi rek image it nekk nii waaye mbokki taalibe it nekk nii lal yi nekk nii nga xamante ni moom ñëpp ñu ngi toog seen place waaye sécurité it nekk ci li nga xamante ni mooy seen liggéey nga xamante ni moom ngir bañ benn surxo waaye nag lal yi ba léegi rek ñu ngi nii di jaajëfal baax a baax mboolem personnel bi nga xamante ni ñoo jàpp ci liggéey bi ba liggéey bi lépp rek jàppandi nga xamante ni moom gis ngeen mbooleem ñu fu ñu nit war a toog rek toog na fa mbooleem lu nit war a amit am na ko kon organisateur ak organisatrice yëpp rek na leen bu baax gërëm leen ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy jàppale soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café gis ngeen organisatrice yi yëpp rek nekk noonu nga xamante ni moom lépp dem na ci li nga xam ne moo di laal yi ngeen wax ne wéy leen di seeraan seen site bi Ahlu Café TV jël liggéey bi xam mooy boobu liggéey Sëriñ Tuubaa bi dana koy bëril jërë ngeen jëf